jërëjëf sëñ Maam Thierno ñoo ngi lay delloo nuyoog siyaar bu wér di wax mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp ci site bi di Askan Wi TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm waaye di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal na ko di leen tuubalit géej gee gis. sëñ Maam Thierno xam naa bala ñuy tàmbali jotaay bi allahu jambirul malak allahu jambirul malak allahu jambirul malak allahu jambirul malak waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Maam Thierno nanga ma jéggal bu wér a wér ndax day am ñoo xam ne bu ñu leen dàqut def jotaay bi mën naa jafe faaw ñu sori pour jotaay bi mën a yomb jërëjëf sëñ Maam Thierno nga laaj dossier boo xam ne nag yëngal na àdduna du mën a yëngal na Sénégal waaye àdduna la yëngal di dossier bu diis boo xam ne it Maam Thierno foo ko tuddee ci réew mi xool yépp dal di yëngu mooy indi bu rëy bu bari waaye di dossier boo xam ne it sëñ Maam Thierno dama ci amut yoon waaye buñ ci amoon yoon dossier bi moom beneen lañuy wax waaye suulu na ci biir bu yàgg-yàgg wallaay lazim Maam Thierno xanaa xamoon ne fay coow moo ma gën a yomb naanum ndox lool ndax xam nga li tax loolu mooy Maam Thierno man fay coow dama koo xam laata may def asraar te ci magi séeréer yi laa ko jànge wax naa ko ba tàyyi waaye dafa am coow yoo xam ne fay ko Maam Thierno dafay laaj lu bare bari lu ko mooy après combat lay doon sa kaw waaye Maam Thierno dossier la boo xam ne ñàkk xam-xam moo ko fi bàyyi ba tey ji ndax xam nga politique football làmb ñett yi Maam Thierno mystique pire moo koy def te coow li nag day coowul mystique waaw dossier bi dossier mystique la mystique ga koy fay képp ku jàpp ne la koy fay mooy di yéeg ka wàcc nangam nangam da ngay nax sa bopp Maam Thierno dossier bi Maam Thierno bu doon lu waxtaan ak yi di lijjanti Cheikh Mahamadul Muntaxa mii kenn gënu ko see yaay wax na ci bay bëgg a dee kon heure bi kenn waxatul mbiru dossier bi waxuma la sax jëmmi wax ci dossier bi waaye doon sëriñ ñi ñu invité la nga ci débat sax daa wóorut ndax mystique gu mystique waaye bu fekkee ku mel ni ñun nag nga xam ne pare nañu démb tey door a dikk dañ ciy wax ba sàmba di ca demb te dara du ci mujj waaye Maam Thierno ñaata sëriñ ñi waxoon ne dossier bi kenn du ko yëngalaat yëngu na wala yënguwut moo ne am na ñu waxoon ne dossier bi du jugaat Sonko ana ay sëriñam ñaata sëriñ yu génn fii na ñooy sëriñu Sonko ñoom yambar nañ ji kon fay coow sax mënuñu ko waaye Sonko it bu fekkee moom it moo leen def sëriñ moom it kenn du moom de yow ku la mën a fayal coow sax amoo ko loolooy wax ji xam nga da cee bëri ñoo xam ne dañoo yor seeni fen toog ci taatu télé yi di wax rek waaye xamuñ lu ñu reere démb xam ne it xam nga toog naan maay sëriñu Sonko yomb na xam nga Sonko amul temps bu muy génne fii di werante moom la ak du moom waaye ak lu mën a xew manqué na sëriñ boo amoon sëriñ heure bi mbiram mi fay na bu yàgg kan moo koy tëj kan moo koy tëj dama ne coow li boo amoon sëriñ jëmmi coow li dossier bi fay na bu yàgg dossier bi Maam Thierno daaw ba ren ñiy toog di wax ci dossier bi du yoon yow lan nga gis da nga gis ne dossier bi balaa ak bii bu jeex dina tëj dina fay wala 2024 la jëm. déggoo li ma la wax ñi soqi ñi nga xam ne ñoo seq dossier bi Maam Thierno nañ ma woo la ma ci def boo ko ci defee une semaine bu dossier bi fayut billaahi ma dem sàmmi. dossier bi fay mooy ñu àtte Sonko mu jëm côté. te kenn dootu ci wax. maam danañ ko àtte affaire yi féete côté. affaire yi féete côté mu ne ci dëgg te dossier bi ku ko sulliwaat ci biir suuf nga jëm man Abdou Khadir maa ko wax
waaye lu ko mooy gis nga maam Thierno dossier bi yoon wi ma ci gis ni ñu jël nii buñ ci jëlut ay matuwaay billaahi dana indiwaat coow lu bëree bëri ci biir réew mi. beneen bi ci desin mooy ñi ne ci ginnaaw Sonko gis naa ay tappale yu bari yu ne ci ginnaaw yoo xam ne bu ci Sonko jugut billaahi ñu ngi ci tànk yàq ko waaw. maam Thierno Ousmane Sonko bu fekk mi may dégg digganteem ak Ablaye Wade na ci tey de falaa ciy yem nag ndax waxi internet la waaye li may ci xam ba toog fii di ko wax lu ma yàlla wan la waaye du lu may làmbatee wax na ci tey bu wér a wér. lu ko mooy xaayaan ko dégg séeréer Ndeye Khady Ndiaye nag waxoon naa ci dama ne nañ ko génn ci dossier bi wala man ma taq ci répp waaw. maam Thierno buñ ko génnewul ci dossier bi ma taq ci répp te bu ma ci taqee répp la xewoon dana xewaat billaahi déedéet waxuma la xewoon ci kaw askan wi de ay wolof yu leer laa la wax am na lu fi xewoon dogalu yàlla yu wàccoon am ci kaw jaam yu jaaroon buñ ci génnewul Ndeye Khady Ndiaye su ma ci duggee la xewoon xewaat. maam Thierno nag waxuma ko ngir ay bëgg bés yow xam nga ma bawal xam nañ ma man amul lenn lu may daw ci wut bés ak yooyu ndax xam naa ko ba noppi ndax bu dara am naa cër ci Sëñ Tuubaa kon man amul lenn lu may daw di wut fenn kii jëru ko waaye en tout cas Ndeye Khady Ndiaye nañ ko ci génn wala ma dugg ci te su ma ci duggaatee. déedéet du ma doon sëriñam sax waaye dafa am loo xam ne dañ koy teg ci kawam tam naqari ma ndax maam Thierno dama jàngat soxna ci anam yu bëree bëri ma xam ne nit la koo xam ne nit ku baax la nit la koo xam ne nit ku dëggu la ndax gis nga yi dal ci kawam am na yeneen jigéen yu mu doon heure bi fen nañ bu yàgg wax lu dëgg waaye billaahi même budul sant bi maam Thierno dama xam ne Ndeye Khady Ndiaye nit la koo xam ne boroom xol bu sell la ku am dara ci yàlla la. nit ku mel noonu nag ñun mënuñu fee toog ne ay nit lañ yoo xam ne dañuy woote woo cër ci yàlla ba noppi di seetaan loolu moo tax nañ ko fay wala ma jug ci. kon mbokk yi ñoo ko dégg noonu loolu Serigne Abdou Khadir Ndiaye nee na ñu may na jàmm Ndeye Khady Ndiaye sinon dana daal dugg ci mbir mi daal ci taq rip sëñ bi bayre mbooloo moom mën nga koo joxeel ba gaa yi di topp maam Thierno bayre yi may liggéey dem fekk ab politicien ma defal ko mbooloo moo ci gën a oyof waaye bari na kilifa yooyu dégg fii mbooloo topp leen di leen dalal màggal nekk seen wàññi féete leen fa di leen tër buy subaa ngoon bu leen mbooloo topp man nag dama ko doyul dara ndax li tax doyuma ko dara mooy la sëñ Baye Jaxate doon wax ndax da doon wax ne ku yor wenn mool wataa mokk far mun a jox ma téeméeri mool luy mbiram ku dul def bu dee seenu nit jug di daw na wattoo wutiw nit du ndam bëriw nit lu muy faj du tee kenn dee ku dee nag du ànd ak lu may ay jëfam loolu waral soxluma ko waaye maam Thierno man la bëri na kilifa fii ci biir dëkk bi yoo xam ne bu ñu amee mbooloo ñi ma may mbooloo fii yëpp su ma ko waxoon damay ragal am na taalibe yoo xam ne fii lañ may fekk yoo xam ne su ma waxoon damay ragal am na taalibe yoo xam ne fii lañ may fekk yu wér maam Thierno bis bu set ma wax la benn affaire te day mel ne da nga ci doon bàyyi xel gis nga sëñ Touba sant Mbàkke taxut a am cër sëñ Touba sant Ñas taxut a am cër ci Baay Ñas sant si taxut a am cër ci Alaaji Malik du loolu maam Thierno man li ci man sëñ bee ko def ci man ndax nee naa la xam nga li ma jubloo jàngale rek mooy bu doon ko sa waxtu jot nga dem heure bi dem naa bu yàgg kon su ma fi desee di dund ba tey moom moo ma xëy na moo ñaan yàlla xëy na waaye loxo ma ngi ci biir am na maam Thierno loolu sax day mbiru baatin yu xóot yoo xam ne su ma sañoon du ma ci xóot waaye mas naa rëcc la ba wax ci dara xëy na bu ñu toppee émission yi gën ci am lu leer
am na téere baat boo xam ne daanaak fi wax loolu maam Thierno Sëñ Tuubaa ma ko jox loxo loxo billaahi te xam nga lu ko tax a jóg des fi di dund rek sa fan gudd lool xanaa xamoo ne sama ñaareelu kaamil bi ma ko bindee ba noppi Sëñ Tuubaa laa ko jox moom laa def sama laytaay door a dugg ci asraar kon kooku su ma gàttanduwut ku may gàttandu wàllum kaaraange maam Thierno gis nga guerre bi ci Casamance bu ko gaa yi gañee nañ ma ko sante te xam na bay naa ci waar wu rëy nañ ma ko sante loolu nag xëy na président Macky Sall mi toog ci paleem di lekk lu neex di naan lu neex du ko xamee noonu waaye ñoom ña ca biir di liggéey ñu bari ci ñoom xam nañ ma bu wér a wér ndax maam Thierno am na benn ndomba bu fi jaaroon bu ñuul kukk ñu naan ko ndomba sécurité képp ku ñu ko jox boo demee guerre da ngay am ndam te da ngay dikkaat sa bakkan day ñëw. gaay bi ñuy dem dañ cee commandé waale. yàlla xam na ne réewum Sénégal ak li ko wër mën naa ne ñoom li ko ci am ñu ëpp gaa yi nekk Casamance. amut gaay yi nekk Casamance bi ñuy dem Casamance. dañ koy commandé fii ci man. bi ñuy dem Casamance bi ñuy wàcc guerre bi dañuy ñëw commandé ko ci yow. maam Thierno moo tax man la buñ gañee nañ ma ko sante te xam ne bu ma defut lépp it def naa ci lu bari ndax nee naa leen képp ku ma ko jox dama lay garanté boo demee da ngay am ndam te da ngay dikkaat moo tax dama naan leen kum ci neex booy dem moom teglul ataaya deuxième bi da nga ko naan ci force la waaw loolu safut di wax moo tax kaaraange maam Thierno jàpp naa ne day mbooleem sëriñ buy génn ci internet ca ma xam la ñi ma xam te gis leen ñuy génn ci internet seede yàlla maa ci man mu remontuma ci ku yàlla bind te lu ma ci liggéey duma ko defaat lu ma la ci jox giiru dund lay doon jarul nga koy wutaat feneen mu remantuma ci ak ku yàlla bind fii di génn ci internet di woote woo asraar maa ci teg tànk nañ jàll ci leneen wàllu kàttan xanaa loolu kay xanaa ak problème boobu moom amatut ci réew mi yaakaar naa waaw loolu ma yaakaar na saafara naa lépp waaw yàlla baax na waaw wala fi de nee nañ xalangu daa dajut fépp waaye maam Thierno coow li woon ci biir néeg yi réglé naa ko ci ñaari anam ndax dafa am ñoo xam ne coow li woon ci biir néeg yi li ko waraloon mooy dañoo mënut kawlal ba loolu réglé naa ko ndax garab gi ma ci liggéeyoon maam Thierno 18 garab laa ko liggéey bi su seen ma wax ko xam-xamu garab dañ koy gëstu maam Thierno garab su ma ciy gëstu damay jaral tëju garab yi bari fii ci Sénégal gëstu naa ba xam garab ga ban turu yàlla la làmboo ma liggéey ko ba garab ga ci jëmmi boppam ñëw jébbalu si maam Thierno su ma demee ci àll bi léegi garab gu ma taxaw rawaxaani garab gi day génn jëx rek ñoo taxaw sama nopp na ma kii xob yi lii lay jariñ tóortóor bi lii lay jariñ ren yi lii lay jariñ fa man saafal yamin wa man saafal yakfur maam Thierno ndax xam nga ne damay profité sax ci wàllu kàttan googu nga wax gis nga cancer bu ci benn tubaab jéem a amati yoon réglé naa ko am nañ fi garab kum neex kaay jël ci lu wér a wér moo tax man la bu ci benn tubaab waxati nañ ma ko andil jalis dama ne jalis maam Thierno loolu kenn waxatu ko jalis mii maam Thierno waaw dama ne képp koo xam ne da nga am cancer laa la wax bul demati ci benn tubaab di ko jox sa kàddu kaay ci man boo ñëwee machine jox la te diir bu gàtt laa koy traité feebaru jalis maam Thierno jalis mii maa ngi ciy liggéey bu noppee dinaa toog fii ñëw ne la garab bi noppi na man la maa ngi ciy liggéey garab yi ñu ciy liggéey bu noppee dinaa ñëw toog fii ne la noppi na boobaa ñim dal nañ sànni machine yi fële te ñëw maam Thierno man foofu ma damay liggéey damay gëstu te xam-xam daf maa jaral maam Thierno bala ñuy tàggatoo may wax mbokki sëriñ ci jàpp àll jàmbari di lekk te fajul nit nañ ko baax jël naa si matuwaay nag billaahi waxuma ngir bëgg lu neex kenn bépp sëriñ buñ ci xam nga nekk ci internet di lekk àll jàmbari ñu yónnee ma sa vidéo ne ma da ngay dóor danaa la yàq fii laa toog wax ko naka laa lay yàqee nag
kii maam Thierno yaa ngi koy gis wala gisoo ko kii ah suñ ci liggéeyee liñ ciy liggéey wérdu biñ ciy dóor buñ ko ci dóoree ba noppi tëj la fii ci kànnaar bi dootu am client ba ilaa yawmi diin sa liggéey dana yàqu nga dem sàmmi wala nga bay wala nga seeti leneen moo tax maam Thierno at mi ñu nekk dana bëri sëriñ ci fay trop wala boog wa ilaa ñu jaar ci yoon wa wala ma xam ne dana bëri ñu fay fii ci dëkk bi loolu nag waxuñ ci ngir sànni nii rek ay wax suñuy wax ci ngelaw bi dañ ciy jëf te après yow dinaa la woo buñ ci jëfee dinaa la wax ay maara yuñ ci jaaral ba tëj seeni mbir bañ gaare man la diw ak diw la ñooñu boo leen gisatee ci internet kaay wax ma dagg sama kurus kon maam Thierno foofu laay profité jaaree fi tàggu mbokk yi di leen jéggalu di leen wax ne seen dong lu xeebu li moo toogoon fii di wax Abdou Khadir Ndiaye borom Aliou yaakaar naa ñëpp mën nañ ko bawal nag moom maam Thierno wax naa ba taay maay borom ndongale lu muy xeebu lu muy tuut tuut bawal kenn xëccëwu koog man sama loxo la tegu